toog nañ tey nag di waxtaan pour màggal ku xam ne daal ku mag la ku mag la ku am cër ci biir yoonu murid ndax ñu ñëpp yàgg ñuy dégg ñu lii kat daaju waa kër sëñ Mansour Mbacké amul kenn ku ko mos di ku xam ne fii bu ñuy jàng nga xam ne kii ñoom xam na lu ñuy jàngee kii kon nag bu ñu fi toogee di def réunion pour waajal màggalam yaakaar naa kenn ku ne war nga xam ne yow boo ci demee ko pour gouverneur demoo ko ndax da ngay demee sa ndës bopp ndax kenn ku ne fi ngay liggéey fi nga bëgg a amee ngërëm kon nag yaakaar naa ñu ñëpp pare nañ ci mais nag dañ ci war a sant bu baax mairie Touba ndax mairie Touba daal xeexoo bu ñu am ñëw neen bu ñëwee aussi dañ ci indi seen participation def ci jëmmal bis bi loolu nag mooy wane na ñoom it xam nañ lu tax ñu samp leen ndax bu ne mairie mooy ko xam ne dafa war a dimbale état bi moo tax ñu samp leen ñu gën a jege population bi gën a xam seen bëgg-bëgg gën a xam seen tawet pour du ko saafara te yaakaar loolu aussi Touba kii mairie mi ngi fa gërëm aussi Touba ca kanam ñoom it aussi ñu ngi liggéey bu rafet ci biir Touba loolu aussi foog ñu sant leen di gërëm aussi chef de service fi toog kenn ku ne xam ne bis bi sa bis la kon nag li ñu ñaan daal mooy kenn ku ne daal li nga jël fii ngay ñaan yàlla vraiment yàlla may la kattan may la dal ba nga mën ko matale léegi nag bu ñu demee ba le 25 boobaa dañ xool préfet comme jege na leen sous préfet jege na leen ñoom fekkee sax mën nañu déplacer yu ñëw ci yéen ngeen xool lu ñu mën a lu xam ne la xaw na dëng nu jubbanti ko mais nag yaakaar naa bu ñaanee rek bu ngeen ñaanee yaakaar naa rëq-rëq du ci am kon nag loolu daal leen amoon te aussi nga ñaanal aussi réew mi ndax boo xoolee réew yi ñu wër jafe-jafe yi bëri na te jafe-jafe yi am comme léegi dem nañ ba ne àdduna si benn la léegi dañ naan àdduna si benn la lu xuri benn réew rek ak lu mu la sori rek dina am répercussion ci yow moo tax nag vraiment soxla na la ngeen ñaan yàlla def jàmm ndax jàmm ci lépp xaj bu amee jàmm rek yaakaar naa ne population bi dana am kii loolu daal la amoon daal di gërëm préfet di gërëm sous préfet les forces de défense tous les services techniques yu nekk fii kenn ku ne daal yaakaar naa engagement ngi jëlaat dañ ko respecté jële sal mooy ngeen travailler ak les chefs de service ak comité d'organisation bi continuer liggéey bi buñ continuer fii ba 25 bu amee lu ñuy rëq ñu kii ko mairie ci des set yaakaar naa bu fekkee eaux et forêt pour matt mi moom dañ ko wax mu jàppale leen ci permis bi comme ça ngeen am ko bu Senelec dana wax aussi ñu def li ngeen wax branchement yi ci jour cérémonie officielle bi courant bi doy soobee yàlla danañ ci taxaw pour defar ko Sonatel aussi dana wax pour mu jàppale leen ndax ngeen mën a vraiment ñu bañ a am communication téléphonique bu baax. kenn ku ci ne la mu man wax na ko la mu yéene wax na ko sax am na lu ñu sakkuut sax ñoom ñu fàttali nu ko bañ def kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di sant itam maire bu Touba ndax liggéey yu mel ni yàgg na cee yëngutu yàgg na cee def yàgg naa defal liggéeyu màggalu Seex Masàmba lu bari xëy na daaw lañ ko deful ngir ay gàllankoor waaye at yi ñu koy def yëpp da ci am taxawaay bu rafet ñu ngi leen ci sant bu baax di sant ci biir lool moom itam maa u rahma ndax moom it xëy na sëñ Moustapha Dieng mi ko jiite dafa am gàllankoor waaye waroon na ñëw teew te wóor na ma ne suy délégation demee ci moom la ci war la mu war a def yëpp dana ko def mat sa incha allah ñu ngi sant itam Touba ca kanam ñoom itam dañu xam ne dafa am mission particulier bu ñuy def boo xam ne moo tax bëgguñu di leen woo ci yu bari waaye lu ñu dégg ci li ñuy def la ñu am ci logistique danañ ko indi danañ ci jàppale ba mu mel na mu war a mel ndax sëriñ Habib bu xam nañ ko bu baax te ñun ñëpp ci Touba ca kanam lañ bokk kon ñu ngi leen sant bu baax di sant itam nag mboolem koo xam ne kii am nga yéene ju rafet ci bis bii la nga ca mën nga def ko ci boo déggee sa tur ak boo ko déggul chef de service fii jël engagement itam ndegam màggal gi xat na du mën a am évaluation kenn ku nekk na ko bàyyi xel ba bala ñuy àgg le 25 yu ci bari mën a sotti lañ ci war a def yëpp ñu mën koo def loolu monsieur le gouverneur ñu ngi la koy ñaan nga rappelé leen ko bu baax a baax surtout ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu
bois mort bi nga xam ne bois morte bi nga xam ne danañ koy soxla ci lu bari ci li ñuy def ci su màggal gi ñu fexe ba autorisation yi teel a génn ñu mën koy yónnee ña nekk foofa ci Tamba ñu mën a am jumtukaay yi indi ko ba duñu am benn jafe-jafe loolu moom it ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax gouverneur di sant yàlla bu baax nag di gërëm itam bu baax ndax ñii fi toog ñëpp day dara du seen yitte lu dul liggéeyal Cheikh Massamba rek dara du seen yitte lu dul bisam mel na bis yëpp ndax loolu dafay koo xam ne noonu la toll ci Sëñ Touba nii ko Abdou Wahab Gaye waxe léegi rek mooy li ci ëpp solo mooy Sëñ Touba mas na jóg bis ne damay bëgg a fatu waaye koo xam ne am na lu muy wax na ko wax Massamba koo xam ne am na lu muy joxe na ko ko jox ku ko mënul delloo la nga yoroon Sëñ Touba def na ko wax na ko ci biir discours bi léegi kon Cheikh Massamba foofu la nekkoon noonu la taxawe woon doxinam noonu la woon fa tabarakallahu waaye dara mayu ko nag lu dul bëgg Sëriñ Touba ba mu jeex tàkk waaye bëgg lislaam ba mu jeex tàkk doon taalibe itam bu baax waaye nag doon lépp ci Sëriñ Touba kon loolu li ci waa wax ak liñ ci njëkkoon wax doy na sëkk fa tabarakallahu ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm te bu baax a baax bàyyi wunu kenn di santit comité d'organisation bii nga xam ne moom la ñu àndal te ñu yor màggal gi am nañ ci pas-pas am nañ ci yéene am nañ ci bëgg-bëgg fa tabarakallahu bëgg nañu mu mel ne màggal yépp ba bu ëllëgee si biir nu mu war a fu mu war a àgg mu mën faa àgg ndax bis yi kat seeni borom rek a koy defar nag keneen du ko defar état nag dana ci jàpp li mu man waaye li ci des ñoo seeni borom a koy def kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp ñu àgg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa ci ay kaamil alquran ñaan ko fa ci ay xasida nañu ko yàlla na ko suñu borom nangul mas aatu jaañ ci nekk Hizbut Tarqiyyah da wax déglu dee aatu laa wax aatu jaañ mi nekkoon Hizbut Tarqiyyah dafa daa def fu ma gisee ci cérémonie yooyu daf may wax ne sëñ bi seen yëf lañ yor de li ngeen yor de Cheikh Massamba ko moom daal di génne addiyee di ko joxe sax ndax loolu ku am pas-pas la woon te sëñ Yuusu mii fi nekkit noonu la mel kon ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu participer ci bis bi liñ ci mën lépp ñu def ko ci noo gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.